dindi ci boppam nguur gi ñu war ko interdit comme ça niñ fi def ñi fi jaar ñëpp. allo. waaw ñoo lay dégg waaw. comme ça ñu def ñi fi jaar ñëpp ñu dindi ko jéem a xeex société bi ñu dindi fi góor jigéen. góor jigéen ñi tey jii lu xew ci réew mi ñoom ñoo ko def parce que ñu nga ca réew ma di jël seeni xaalis di yónnee Sénégal ñu leen di defal lu leen neex ñoom ñu ne ci seen jàmm seen sala ñun nag nekk ñu ci bonne condition nekk ñu ci sécurité bu baax loolu ba kañ rey yi du fi mas a jóge chaque weer nga dégg rey nañ diw chaque mois nga dégg rey nañ diw loolu ba kañ luy saafara ji ak luy jàngoro ji mooy ñu signé fi peine de mort man ànd naa ci ñi koy signé. waaw maa ngi lay kontaan nag ci yow liggéeyal sa liggéeyal focus bu lijjanti kenn baatu ginnaaw ku ko bañ naajee xëy li ngay def nii dama la ciy gën a encouragé yal na liggéey bi dem ba. merci beaucoup séntu koo xam ne nii sax séntu woo ko sax. kontaan naa bu baax. merci beaucoup Massine. ku amul jaar-jaar amul kontaan naa. ok merci Aou. King Pro daa mel ne yow la de yaa war a wax bu fekkee yaa may dégg tijji sa micro bi. King Pro ñoo ngi lay ziar femme de président femme de principe na kenn tijji micro wam bokk. salaamaaleykum. maaleykum salaam Bijou. Aus nuyu naa la. ñoo ngi lay ziar bu baax. ñii ñëpp man moom lenn rek laa ci wax. Sénégal léegi man damaa foog ne. man ray ci ay xar laa ko doon dégg ki ay ginaar mais léegi pour nga tiim nit ray ko du dara jër paaka jam ko nit mu dee du dara man dama xamul man léegi man sénégalais bi ban yor ban xol la nit yor ba mën a jàpp nit ray ko ray gu metti ray gu ñaaw gii ray ñaari bakkan ba pare na bu yàggee du te li ma ci metti chaque jour dafay am mais après du mujj fenn dañ leen di bàyyi ñu génn. billaay mais ñun ñoo ci mën a jàpp rek ba affaire yi continuer ko. ku ñu ray rek ñu ray la wala ku ray ñu tëj la ci kaso bi sa giiru dund doo génn su boobaa dinañ bàyyi ray te li ma gën a metti tamit nit da lay jege ba man nan la nit di jegee nit ngeen miinante sekk jàmm xam nga ngeen di defandoo lépp yéen ci seen biir am koo xamante ne maanaam da ngeen koy xeex pour war a faat bakkanam ba yéen du ngeen ko tegeti bët man dama defe ne lii du jàmm man xaw ma dañoo dorogewu wala man mënuma comprendre. billaay kenn xamul lii lan la kay. mais dafa doy waar dafa ba pare dafa metti ah fu ko nit natt war na ko wees parce que buñ la daggee ci loxo sax loxo ci sa loxo rek boo ci daggee rek yow tey nga dee waxantuma laa ne ñu jàppale di la jamate ba nga sedd guy. léegi nag man yow laay wax yow nga moytu quoi parce que yow it doomu jàmbur nga du dëgg te Sénégal wax dëgg lañuy kuy wax dëgg lañuy bañ. dëgg la. fi mu ne nii ñëpp dinañ la woo di la menacer di la kii mais lépp looy wax tamit yow na nga ko xam nga na nga ko maîtriser ba nga xamante ne yow doo am benn problème. dëgg la merci beaucoup Bijou kontaan naa. loolu rek laa la am lu ma la doon wax xam nga li ngay def nii moom yàlla lu kii la ma ne ko li ngay def nii moom sant yàlla xam nga kontaan nañ ci yow te yàlla na la yàlla sàmm tamit. amiin merci beaucoup ma chérie kontaan naa si yow. ok allez ciao ciao. Munaas Gaye yaa ngi may dégg yow mi ci kaw Munaas Fatim Sey yaa ngi may dégg ay waay yi connexion waay maaleykum salaam Fatim ñoo ngi lay ziar. waaw ki na nga def. ça va alhamdulilah. lay delloo ziar di la jox sa wàccuwaay. merci beaucoup. di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu sàmm la. làq la fa yàq yeegul. amiin. musal la muccal la ci barke yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. amiin. tey nag boo gisee ma dugg ci live bi mooy ñun ñëpp ay sénégalais lañu. te dafa am loo xamee si ci suñ kaw frère la dal. suñu ay frère sax laay wax
ndax du benn nit ñaari nit la dëgg la te suñu ay frère ñoo ko def tamit muy ñaari ñaawteef yoo xamante si tamit yu metti la ci xol mooy benn étranger jóguwul fële ñëw rey suñu frère dëgg la frère am moo ko rey ci li nu wax mais léegi dama naan man Sénégal ban réew la nu nekk man question boobu lay posé fi ñu toll nii parce que ñun ci suñu biir suñu demee ba mel na rekkee ci biir géej ak yaaboy wala óoba ñun lan lanu ku ëpp sa moroom doole rek daal di koy bëgg a faagaagal te ki lay faagaagal bu dee benn bis ci lu baax lebal nga ko ko wala defal nga ko ko lay kon kan ngay wóolooti ci àdduna bi kan man fi mu toll nii man dama ragal man ñemeetuma kenn fi mu toll nii lay parce que yi may gis nii ak yi may dégg nii tax na bopp de waaye dafa tax ma gën a yem ci sama bopp léegi nag dañ dem ba nit ñi dañ lay jugé naan kii dafa siis wala kii dafa changé wala kii soxlaatul ànd ak nit ñi ci boppam rek la yem fekk yow dangaa ragal ndax dangay jël nit bëgg ko te yàlla tax wóolu ko yaatal ko sa biir kër yaatal ko ci sa njaboot nga xëy mu reyal la sa doom wala mu rey la yow ci sa bopp lay léegi nag du Sénégal boobu ñun lanu amoon ñun Sénégal bi nu amoon ñëpp benn la dangay ñëw fekk ku taaj ci boolu ceebu jënam ci suufu garabam nga ñëw raxasu ba ci sa coon ci doo xaar kenn ku la kaay aj nga dank ba yàlla jàmmal la laaj ma caat lekk dem def sa yoon naan ndox sedd ñun Sénégal boobu la ñu amoon moo taxoon ñu tuddee ko pied de la teranga waaye Sénégal bi ñu am tey ak Sénégal bi sunu maam yi sampoon ñun différence bi dafa bari Sénégal bi ñu amoon bi sunu maam yi sampoon awa dañ doon am ay jomb lay te jomb nit su ko amee dina rusa wax lu ñaaw dina ko rusa def te dina moytu luñ koy xeebee mais léegi gisatuma loolu man loolu laa gisatul fenn Aziz Dabala mii nag nit la woon koo xamee si ñun sénégalais ñu ci baari ku mel na man boog ci télé nga ko xam man mosuma koo nuyu mosuma koo gis jàkk ak jàkk télé laa ko xam mais bari na xol yum doon bégal daa nga toog di ko seetaan bu dee benn minute sax reeloo na la ko kon am na loo xamee si jàpp ma ni war na kaa mën a def nit non ba nga war kaa mën a rey ak nit lu mu la tooñ ak jëf lu mu rëy yoon a ngi fi yoon ñëpp la fi nekkal billaay demal ci yoon jugé leen ku ne dem maa toog ruqam jàpp njàmburam mais gis nga fajal sa bopp fii jógul ci réew mi billaahi jàmm du fi am te gis nga awa dafa am lu tuuti yi ni xeeb ni yu ndawaan yi ay rey nan benn nit fee ñu taal ko fii ma dëkk ci Thiès ki reyoon ñu taal ko genre yooyu ñu di ko xeeb gis nga yu ndawaan yooyu ñuy xeeb loolu mooy dem ba indi lu rëy loo xaman si xolo duñ ko mën a téye billaay te bari na ci loo xam nga lan moo ko indi awa affaire race billaay ay pël laak séeréer laak naar laak bambara laak duxumpa laak nangam sàngam mais Sénégal mooy dëkku mitis billaay tey koo fi gis kii naar ak pël la wala kii pël ak tukulóor la wala kii pël ak bambara wala kii njaago la ak bambara wala njaago ak séeréer du fi jeex du fi xaaj Sénégal dëkku mitis la fu ne la nit jóge ñëw fi sunu maam ñoom Lat Joor ak ñoom Jéeri Joor Ndeela Faal ñooñu sax dañuy wax ni sax am nañ fu nu jóge ñëw fii kon dafa nekk dëkku mitis boo xamee si kenn ku ci nekk yaa ngi kalanteeg sa moroom xam nga kalante boobu lan moo ko indi pour bëggante pour képp koo xamee si jóge nga woon fii sant Siise wala nga sant Sëy wala nga sant Caam wala nga sant naneen wala nga sant beneen sant ñu jox la ni la diw mooy sa kal ñuy kalante ba loolu topp ñu tey pour ñu mën a kafante suñu biir saa ñu xam nit ki mag ñi defar nañ Sénégal de
te mag ñi billaahi damay wax ni barke yonent bi budul woon ak nit ñu baax ñi fi tëdd awa Sénégal day xëy li jëppet yàlla tere waaye nit ñu baax ñi fi tëdd lañu sunu borom ñu rusee ñi ngi ñaan nag sunu police bi sunu gendarmerie bi sunu militaire yi nga xam ñoom lañu yaakaar ginnaaw yàlla ci sunu réew ñoom lañu yaakaar sunu homme de tenue yi ñu jim ñoo kiiraay ba def ci ñun sécurité boo xamee si ñun dinañ mën a am liberté tuuti ci sunu bopp dinañ mën a génn dinañ mën a jaxasoo ak nit ñi mais léegi mënatu la nekk léegi ku ne dafa toog ru xam te danga daan toog room taatu garab yi soxna si ñu teg ataaya ji teg gerte gi waxtaan kafree tàkkusaan bu jotaan da ngay yàkkamtee daw sangu génn toog ci buntu kër gi toog waxtaan kafree léegi loolu yaa ko gisati amatul de parce que ñëpp a ragal sa borom koo gis bi nga ragal moroomam da ngay bokk nit benn appartement du la salaamaaleykum doon ko salaamaaleykum da ngay sénégalais muy sénégal loo pour lan la billaay metti na barke yonent bi loolu am na te ngay sénégalais muy sénégalais te doo ko nuyu te bu nu génnee dem bitim réew ñuy wane ni ñun danoo solidarité ay sénégalais lañu danoo war a ànd danoo war a nàngam mais njëkkee ko ci sa pied dëgg la mais loolu gisatuñu ko man nag maa ngi jéggulu bu wax ji déranger maa ngi jéggulu non amul solo jublu ma ci loolu damaa jublu rek ñuy waxtaanaat ñun sénégalais yi ci suñu biir jàppante waaye te yàlla tax wóoloonte te yàlla tax te moytu yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy dégg fii ci Sénégal te dégguñu ko Mauritanie gi dégguñu ko Gambie gi dégguñu ko Mali gi Sénégal rek ngay dégg yenn ñaaw te fi pour lan la dëgg la bu dee dorog la ñu wax ñu ko su dee yàmbaa la ñu wax ñu ko parce que ñun sonn na ñemeetu yow nag yaa ngi Dubaay jàpp fa sa njàmbur ba pare nag jël Sénégal def ko sa biir xol ndax su la neexoon nga ni yow dem nga sa yoon nekkutul ci Sénégal waaye yow ñëpp war na loo rey ci yow sénégalaise bu fier ci nekk sénégalaise nga parce que lépp loo xamante si luy jëmale sénégalais kanam la lépp loo xamante si pour xeex sa réew ñu nekk ci jàmm la da nga ciy ne man dama lay suivre man nag ragaluma kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala xam naa bu dee mbedd mi doom kenn du ma fi rey waaye sama biir kër gi ku fi dugg di nga wax lu set ndax ay ponka la fi ne di nga wax lu set waaw bu ku ko essayé deetoo ko defati waaw waaye dafa am loo xamee si tamit nit ñi dañ cee war a bàyyi xel bu Awa Chiki ñëwee wax dëgg rek nga daat koy menacer ni ko yow nangam mais yow yaa yàlla doo yàlla doo yonent fii dañuy dénk suñu bopp yàlla rek xoolal tey moytoo tooñ di jàpp suñu jàmbur tey moytoo tooñ tey pare nag tey pare man loolu laa wax toujours di pare di xaar lépp nag lu nekk war na laa mën a fekk sa biir kër ku la fekk nag sa biir kër li lislaam wax rek ngay utiliser nag waaw bala laa nit a rey moom rey ko après nag xoolal lu la yoon jox nga jël waaye nit ki moom bu la fekkee sa biir kër moom bu ragal kaso bu ragal ñu rey la licencié ku la fekk sa biir kër bala laa rey ko parce que ngay toog sa biir kër jàpp sa njàmbur ñu ñëw bëgg la faa fekk rey la comme nii ñu def Aziz ni pour lan la dëgg la waaw loolu daal laa amoon ci lu may wax te di ci jéggalu bu baax a baax kontaan nañ torop jërëjëf merci beaucoup merci doomu jàmbur merci kàddu yi am na solo madame Mbaye bu fekkee yaa ngi ñuy dégg wala Njaaya wala Fatou Faye wala Yoni Njaay wala Nday Awa wala la voix bi ci kaw FBI Dakar sama Instagram Awa Chiki la maaleykum salaam Njaaya salaamaaleykum. maaleykum salaam Njaaya ñoo ngi lay ziar. waaw ça va ci loolu mbaa yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu wér. donc xamante wuñ c'est la première fois ma yeeg sa live. donc ñoo bokk parti. bon di ñëw nag di am tuuti lu ma sànni ci suñu réew. donc ñun gaawuñu wax. parce que ñun balaa ñuy wax dañuy analyser ba pare mais duñu tob rek wax. dëgg la. yàgg nañ ci réseaux sociaux bi nag di défendre ki nga xamante ne mooy suñu président muy Sall Ngaari Lamtooro Bur Gédel. ñu nekk ay ndaw yoo xamante rek duñu tob rek wax ci loo xamante ne leeruñu.
lépp lu ñuy wax rek dañ koy teg si lu leer pour ñu am lu leer ba pare doog koo wax affaire bi nag ba mu amee ba léegi man daf ma metti daf ma mujjee soge dama feebar dem naa Touba mais dama teel a ñibbisi parce que affaire ba léegi man dafa mel ni dama bokk ak Aziz ndey ak baay dëgg la parce que nit ki danga koy xoolee sa bopp xoolee ko comme sa frère metti na metti boo xamante ne nit ki nga xamante ne yaayam moom la yaakaar boo xamante ne bu génnee sax yaayam bari na ay njaboot mais bu génnee sax yaayam moo ngi koy woo di ko mel ne du xool si lu mu nekk te yàlla def tey ay xarit benn bakkanam jël bakkanam dafa metti ci xol trop sax metti ay fameem tamit jàngat bi ma ci jàngat nag dama ne ñun suñ Sénégal bii xol yi ñoo tilim xol yi ñoo tilim man mii di wax ak yéen jigéen laa de awma fréquentation du ma génn mais lu nekk laay dégg xamul boppam dafa yëg boppam parfois damay lelu ñu naa ma yow looy lelu mënoo di génn di wax ak nit ñi te amana la ngay daw yow yaa ko xam ngay daw na ba ñu lay fekk si sa biir kër yaakaar naa ñun damay jàpp ne ñun léegi nekkatuñu Sénégal jot na pour ñu tiit jot na pour ñun ñëpp ñu tiit parce que tey doo def nit ki dangay ànd ak nit ki te yàlla rek tax ànd ak moom te yàlla rek tax xëy benn jour ñu rey la dëgg la lii de la ñuy wax xarit dëmm la bu la jekkoo rek rey la waaye maa ngi koy doggu gëm tey